tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro Daaro lay siyaare ji man fañ fa def sëriñ bi fi gën dem fa sax lu war la ci ñun seeti Seex Basiir Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro seetlu naa ku jàpp sa mbir ngëp ci moom ta def li ko war ay mayam tey wax dëgg yàlla képp koo xam ne sa tànk dëgg na fii ci suuf si yàlla dana faj sa xaajo képp koo xam ne poussière bi laal na la yàlla dana faj sa xaajo képp ku fi jiyee koo ñibbi fexeel ba sa tilim bi na nga ko sangoo sa kër la ma doon tànn sax bu ko sangoo ci wanag boo xam ne dafa am sobe ndax fii leere fi nekk fajukaay xaajo fi nekk lu fi nit jëf rek yàlla dana la ko fay tool bi daal fajukaay xaajo la matulookaay muraado la lii daal laa bëggoon ñëpp xam ko xam ne ku fi taxaw rek sa bopp nga fi taxawal ndax borom Daaru Salaam daan na wax ne bu leen yebal seen surga yi yebal leen fi seen njaboot gi ndax lii fii lu fi nit ñàkk rek ci sa kaw lay muus kon bu ko defee nañ xam ne mbir mi suñ mbiram bopp la ñu téyel ko suñu bopp xam ne suñu njëriñ kese ci nekk di ñaan it xalifa bi yàlla gën ko fee yàggal ak mbooloom njabootu Alaaji Mandaw gi ak sëdi ak mbooloom julit yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro jublu leen ko di déglu ay waxam ta di sellal ay jëfam ta di doylo ay mbiram Sëriñ Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro ndonga yak Sëriñ Daaro sol la leer ba ngay waaro soo ñibbee ñu naan Daaro fan la nekk ma waaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro sant war na tey ku di jaam jëm ci ñoom te jël lañu am yóbbu xaale ngir suñu ko mu ngi ci Seex Basiir Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro xanna bii de kon du ñaam yéen waa Sénégal yéen ñi nga xam ne yéen a xaju ci Daaru Salaam ñu ngi nuyu di leen siyaar rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a siiwul télé bi nga xam ne télévision Cheikh Mouhamadou Bassirou Omar Ndaw yàlla ko yàlla yàggal lool xam nañ ko jàmm yàggal bi mbooleem ay rakam ak njaboot si rajo Mandaw yëpp mu mel ni ñu ngi fii ci Daaru Salaam ci liggéey bi nga xam ne moom la kër gi di woote pour ñu liggéeyal ko mu mel ni mbooloo mi bëri na lool macha allah fa tabarakallah waaye lu mu bëri bëri lu néew la ci gannaaw ak xalifa gi lu néew la ci gannaaw ak Mawlaana Seydi Hadji Omar Ndaw suñu xamoon ci li ci liggéeyal ko konoon kër ga nit du fa des dañuy xukkal yëpp pour dëkk yëpp ñëw liggéeyal ko suba insha allahu balaa ngoon a jot mu jeex mu mel ni nag nit ñi mel ni ñu ngi bëgg a xam kan mooy Seydi Hadji Omar Ndaw ndax kat boo gisee xale yi niñ takkoo mag ñi niñ jàppoo mag ñi organisé gune yi dugal leen ci oto yi indi leen ñii jógee ko Dakar ñii jógee ko fu ne ci réew mi bitim réew am ñu fa jógee ko foog naa ne ndax biir gaal bi xam ne ñu fa jógee ñëpp ñëw ci liggéeyal Mawlaana Seydi Hadji Omar Ndaw liggéeyal Mawlaana Seydi Hadji Bassirou Ndaw loolu noonu dama ne lu rëy la damay faral di wax ne ñun liñ xam yombul te xamuñ ko mag ñi dañ daan seen kër yi tëj ko wala ñu tas seen daara yi ñëw da liggéeyal Seydi Hadji Omar Ndaw xam fi juróom-ñaari at ñii fukki at ak nangam ñii juróomi at ñii ñetti at sëñ bi xeewi leen ne leen jërë ngeen jëf ñu dem tàkk seen mbir jëm kanam seen doom raw doomi jàmbur yi seen sët raw sëti jàmbur yi ñun nag dañuy toog benn bis rek benn àllarba sëñ bi nañu kaay leen liggéeyal ma ñu ñëw liggéey ba ngoon jot dem toog ci ronom mënuñu jërë ngeen jëf ñu xam la ñoo ña xamoon kon képp koo xam ne bëgg nga la mag ña xamoon soo ko bëggee rek yoon waa ngi noonu ñàkkalal Mawlaana Seydi Hadji Omar Ndaw Seydi Hadji Omar Ndaw nag ba tey mu ngi fi ba tey jii Alaaji Omar Ndaw mu ngi Daaru Salaam koo gis ci ndaw ku ndaa yi rek gis nga Alaaji Omar Ndaw koo gis mu sant Ndaw wala mu sant weneen sant ndem ci Alaaji Omar Ndaw la sosoo soo ko liggéeyalee rek liggéeyal nga Mawlaana Seydi Hadji Omar Ndaw kon xalifa bi yàlla yàggal ko fi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi liggéey jërë ngeen jëf xamu leen morom bu kenn toog ci kër gi li moo ñuul ñàkk la ku gën a ne ci naaj wi gën a ñàkk gën a jëriñu damay faral di wax ne ku jiitu ku hëppale ku raw ku man muqaddam kat du dara lu mooy jiitu sa kër sëriñ rek muqaddam du dara lu man ci sa kër sëriñ muqaddam du dara lu mooy gën a jeex ci sa kër sëriñ kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan na ngeen xam ne fii ci Daaru Salaam Alaaji Omar Ndaw la ñoo liggéeyal njaboot ak Seydi Hadji Omar Ndaw la ñoo liggéeyal lu waay jëf yaa ko moom ñàkk du réer borom kon nag liggéey bi tey jii
ci àllarba ji la bu delsee ndemeen la na ko ñëpp waajal ndemeen nag moom mooy final bi moom ñu ko Babacar Sadikh Diène daan waxtaanee yal na yàlla yokk leeram ndemeen mooy final bi ndemeen mooy final bi ndemeen mooy final bi ku ko tardé nag yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru du la wax lu dul waxikun xam na yàlla mi jëfikun ci meloon wala dogalin wuti leen sëriñ daaro yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru xam na xayba ak la ca biir xam na haddara la ca biir fàttuwul ci moom menn mbir xutbu yaay borom daaro yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru gëstu leen turam dafa foor xéemu naata xéem ci dëbuur nim defee ci moom dafa foor xam na jar na dem daaro yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru tur wa sax de mooy Muhammad albasiru moom dafa mat xam nga ak jëfin wa fa mat seede sànca waa daaro yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru wabil baayi mooy baraka wabil siini mooy sarafa wabil yaayi mooy yusuro rawmaton ca bas daaro yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru moo ni roog yónneen bi ci tur ak jikko meloom ya ca biir kii a baax ba du mer moom la yàlla jox sabaro yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru moo di dog lëndëm ya dëhiir fuñ ko jom nga nekk di noor ci mayam ba sax nga di buur wóor na gaaya xam daaro yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru jaamuhul kudul ki de buur jabluhul ki dul ku de buur xam ko jar na sax nga di buur jublu daaru ngir haaro yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru jaamuhul kudul ki de buur jubluhul kudul ki de buur xam ko jar na sax nga di buur jublu daaru ngir haaro yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pey muxtaaru yaa di Seex Omar daaru haduna ak bakkan ju ko jay iblis ak ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin bin abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi e njaboot si rajo man ndaw ak fu jullit mën a ne ci àddina ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaar ñu ngi leen di baloo ak te di leen baxal ñaan yàlla mu boole ñu baxal di am mbégte am kontaante teew biñ teew tey fii ci Daaru Salaam liggéeyal si rajo man ndaw xalifaam Cheikh Amadou Bassir ak njaboot gi yëpp di ñaan yàlla yàlla ko yàlla nangu di mbir yoo xam ne nag jagleeg yàlla la si rajo Bassir soxla yàlla may la wér may la tal ba nga mën koy fekkee may la kàttan ba nga mën a dem loolu daf la mbir moo xam ne chance la boo xam ne yàlla moo koy jox nit loolu la ñu yàlla jox Cheikh Amadou Bassir liggéeyal ko mooy liggéeyal si rajo man ndaw Cheikh Amadou Bassir liggéeyal ko mooy liggéeyal Cheikh Amadou Mansour liggéeyal Cheikh Amadou Bassir mooy liggéeyal Cheikh Amadou Mountakha liggéeyal Cheikh Amadou Bassir mooy liggéeyal bépp njaboot si rajo man ndaw ndax si rajo man ndaw mag ñi dañ ko mos a liggéeyal ba wàcc ci tool bee ci tool baay bi ci pegg sëg ya bañ noppee mu ne waaj jërë ngeen jëf mu ne jërë ngeen jëf waaye nag xamu leen li ngeen def ndax xamu leen ma ñële tëdd ci sëg ya ñoo ma xam kon ëllëg yow mooy xiyaam dañuy xam kan mooy si rajo man ndaw sa ñaq génn nekk moom loolu lee jot la goo xam ne kenn xamul fu mu yem te léegi si Cheikh Amadou Bassir mooy liggéey li si rajo man ndaw ndax fa mu tegoon tànkam fa la teg tànkam continué wut arrière ëpput ci ndeyjoor ëpput ci càmmooy lépp loo xam ne sëriñ bi bëggoon na ko lépp lu sëriñ bi doon def yoon woowu ci la ñu teg moom Cheikh Amadou Bassir yoon woowu nag ci lañ tegu te ndam muñ jog ci mukk ndax si rajo man ndaw moo am lu mu ñu waxoon ci sëriñ noonu nañu yar tafixoo taalibu bil matlubi bi qadri rafi seexi bil qulubi dana taalibe dana jëriñu ci sëriñam comme fu mu ko emale ci xolam ñun nag si rajo man ndaw ak njabootam Cheikh Amadou Bassir ak njabootam suñu xool kenn xamul fu mu ci yam bu soxlaa xamatuñ leneen bëggatuñ leneen xam nañ ne su soxlaam fajoo li mu bëgg mu am ko rek ñun luñ jublu rek loola yàlla jàpp kon nag taalibe yi nañ xam ki ñuy liggéeyal taalibe yi nañ xam kuñ fekk si taalibe yi nañ xam ki ñu tax a jóg taalibe yi nañ xam ne kii duwut kuy laaj kii duwut kuy santaane nit la koo xam ne toog na fa mu toog rek di jaamu yàlla wan nañu yàlla wan nañu si rajo man ndaw wan ñu rasulullaay kon nag topp ci kawam rek buñ gestoo buñ arrière buñ dengi lépp lu mu bëgg luñ yaakaar ne bëgg na ko rek nañ suubu ci loolu mooy mbiru taalibe dafa war a bàyyi xel
sëriñ Alaaji Mandaw daf ñu wax ne taalibe bu sëriñ bi xiif fekk taalibe baa ngi suur taalibe bu sëriñ bi bu toolam pare fekk sëriñ bi toolam ne ca àll ba taalibe bu mu ne ci mbégte fekk sëriñ baa ngi ci jafe-jafe taalibe bu mu am dara fekk sëriñ baa ngi bëgg loolu ànd dem ci yàlla dafa jafe ci laa yóbbu nag nga xam ne bépp pakk boo daj mu buddi ko lépp lu la na ma baare mu toj ko kooku boo àndee mu da nga war a xam ni nga àndeek moom kon ñun taalibe yi nañ takkaay waat nañ góorgóorlu bàyyi xel Daaru Salaam bàyyi xel Alaaji Mandaw bàyyi xel ak njabootam lim ñu may yombul lim ñu andil yombul la sori woon moom la ñu Alaaji Mandaw andil ñu sori ñu ca njëlbeen mag ñi dañ daan ne ci àll bi da lekk ci xobi garab yi da lekk ci ñax mi da naan ci ndoxi àll bi loolu yëpp ngir bëgg xàgg ci yàlla si Alaaji Mandaw ñëw dana la jox loo xam ne ñaari minute ci nga koy tudd sa diggante ak yàlla ci day ci ne yëpp dajjeeku nga xam mi rasulullahi xam mi yàlla xam fi nga teg sa tànk lépp lu doon dootoo ci dugg dootoo bañ kenn ndax na nañu ko àgg ci yàlla dootoo xamme mbindee fi yàlla yi dootoo bañ kenn ñëpp nga boole bëgg kon loolu ki ñu ko defal mooy kan mooy si Alaaji Mandaw te ñëw fii seet si ko daf du lu rëy dafa waxoon ne sàkku jot ka biir jar na soldat li weñ da ko dox guddi ak bëccëg ba mu tas nga xuus géej yi ba mu jeex nga doog a seeti kabir boobu yàlla may ñu ko mu nekk fii foo mën a xëyee ci Sénégal balaa 9 heures boo teel a xëy nga ñëw ak sa fekk ñëpp nga génn ci biti kenn tëjuwul foo leen bëgg a gisee gis leen nga tàllal sa loxo ñu ñaan yàlla nangu kooku mooy si Alaaji Mandaw kooku mooy njabootam loolu moo ñu fi andi Cheikh Amadou Bassir moo ñu fi woo ñu ñëw bàccal si ko toolam yi fii ci Daaru Salaam incha allah liñ bëgg mooy noppi tey àll bi ñu ñëw wala juñ jàppaat ñu dajee dem ndemeen pare ñu tàllal loxo yi sëñ bi ñaan xaaju yi faju luñ bëgg ci réew mi ñu am ko réew mi am jàmm élection yi ñëw ñu def ko ci jàmm ku war a gañe ñu liggéey Sénégal liggéey réew mi kii mooy si Alaaji Mandaw góor la goo xam ne ñun xamuñ ko yàlla moo ñu ko jagleel yàlla nag bu la joxee jagle na nga ko toppatoo na wax mag ñi na leen waa ji seen muut laa muut nag des ko muudoo noonu na ànd ak man bàyyi liggéeyu ko yaay liggéeyu ko bàyyi ñaaw na ko jagleeg yàlla la waaye comme yàlla jagleel nañ ko muudoo kooku mooy si Alaaji Mandaw nañ ko toppatoo xalifaam bi toppatoo njaboot bi ñun nag li ñuy wax mooy ne que si Alaaji Mandaw amul gune képp ku gis nga sant ndaw xàmmewu ci mag la xàmmewu gune ko ñu la gisee rek la nga xoolee mooy si Alaaji Mandaw di wax ne daal Seydi Xaasim dañoo bég dañoo kontaan dañoo am mbégte ak Cheikh Amadou Bassir fekk si ko ñun bu kenn bëgg pour teg ko bët na bëgg rek ñu def ñun bu ñëwee ci tool yi gis sëriñ bi ak ñàkk ko gis la ñemale nañ ne ci tool yi liggéey ba liggéey bi noppi rek ñu dem ñibbi xam nañ ne aaju bu ñu andi faju na li ma faral da wax bu ñu eesee dëkk bi 6 kilomètres soxla bu ñu am foofu lañ koy teewal bu ñu dëppoon it soxla ba day faju loolu nag maqaamam kat la mooy maqaamam si Alaaji Mandaw mag ñim liggéey mag ñim defar bëri nañ ku mu defar ba noppi xeewi na la nga dem boo fi dikkee yaa fi indi sa bopp kooku nag yombut bokk nag ñiy liggéey ba pare defar nit ba pare tënk ko jatan ko du mën a dem fenn moom nag ku mu defar pare na ci yow foo bëgg a dem dem ko loo bëgg a def ko foo ne yaa ngi moom ñu na fa ne ndax dina wax mag ñi ku mu defar ba pare na la loo wax maa ko wax loo def maa ko def kooku mooy si Alaaji Mandaw kii nag li mu ñu defal ñun mënuñ koo fay mënuñoo fay njabootam dañuy jéem rek dikk siyaare leen buñ yaakaar ne bëgg nañ lii ñu jéem ca dara waaye liñ bëgg sax ñun mënuñ leen ko defal lii daal moo doon kàddu yi su fekkee amoo dara loo ciy laaj ñu tëj noonu ba beneen yoon di wax ne daal liggéey bàngoog ku liggéey jëriñu ku ñaq jëriñu ñaq Sëriñ Muntaxa daan na wax ne yàq fu ma jógee dafa sori dafay génnee ci yax jaar ci deret jaar ci yàpp romb der doo ko génn ci kaw kon nag kooku fa mu jógee sori na kon nag lu koy génnee war naa do dara mooy liggéeyal xutbu mooy liggéeyal awliya ullahi mooy liggéeyal xutbu jaame muy si Alaaji Mandaw ak njabootam te nag li mu ñu digal lépp mooy nañ topp yàlla nañ topp yàlla alayka bil xarfi min al bahrayni sariatul haqiqatu noorayni ne na ñaar yii bu ne nañ ko toppatoo boobu ci benn lëng morom muy sariatu ak haqiqatu ñoom rek ñooy ànd boo ci yóbbu beneen ba rek beneen ba yàqu kon kii lim ñu digal mooy loolu bu julli jotee nañ jëm julli ji wala tëkkun mu taalian bila adda waxti salaati mu la xanaay su badda kooku muy si Alaaji Mandaw yàlla na yàlla fayal ñu ko njabootam gi yàlla nañu fi yàgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala bépp jullit farlo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca Basan Mandaw la dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo njëriñ la am lorut kenn xut boo ko yarhamut kem demut faneen di wut leen ci kenn moo doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca Basan Mandaw la dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo njëriñ la am lorut kenn xut boo ko yarhamut kem
demut faneen di wut len ci kenn moo doyloo ku tarde woon sa nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo kër yépp ñëw di ko laaj ci diina mbaa ci xar baax mu xamle yoon ya dul gaañ ñu xaw ca tey jàkkloo wér gi bisu àllarba bi ñu ngi fii ci Daaru Salaam liggéey Mawlana Seydi El Hadji Mouhamadul Basir Al Khalifa doon jëmm joo xam ne fa tabaarakallaahu kenn la ci xulafa u Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yi ci Sénégal bokk ci xalifa yi gën a mag tabaarakallaahu doon doomu Cheikh Salaaji El Hadji Omar Ndaw xutbu kabir ba xaarifa rabbaani bu mag ba boo xam ne waaqiful faraa'id nasmi asmaa'illahi al husnaa wa sifaati tey jii moom la ñoo liggéeyal defaral ko toolam yi bàcc jéeri roñ ngooñ mi tabaarakallaahu taalibe nag ci sëriñ ba dafa xam lu ko war waaw taalibe saw olu mu tasaw foon yi di wax rek xorma bu mag laay am deg sëriñ ak xidma ak hadiya tabaarakallaahu ànd ak taalibe bu ànd ak sëriñ taalibe na bëgg sëriñ bi xamal ak dara walaay doo ko doog taalibe su demee bay comparé ci xol bi keneen ak sëriñ bi rek doxagul muridu saadi mahaba bi fa war a mat sëkk mahaba boobu nde su matee commencé mu liggéeyal sëriñ bi liggéey ci la taalibe di xamee ngërmande sëriñ cofel gi ci la taalibe di xamee saw xam ne mooy tax sëriñ bi mën koo boot yóbbu ko ci yàlla xidma bi nag mooy tax fa tabaarakallaahu mu ràññeeku mooy tax mu mën a jot cëram ci ni mu gën a gaaw ndax ci la làqee ngërmande xolog sëriñ bi su seddee ci moom mu sedd waaw i daal mu jox ko sàkk hadiya jox am naa sàkk hadiya mu jox sëriñ bi taalibe bu ko sëriñ bi faree diggante ak boromam ndax xadimhu lil xadim fil umuri li annahu al kafil kulu'a umuri loolu bu fekkee sëriñ bi moo tax diggante taalibe ak boromam xambu yi yoon yi te nit ku nekk war a ko sa diggante sa borom bu diggante ko set wecc loolu nag bu dee yow kenn sa jëmm bopp sa bakkan bi mën laa dem kon taalibe boole ki ko boot yóbbu ko ci yoon moomu la nga xam ne mooy tëbb moo koy tëbb moo koy mooy mursidoo moo koy jubal daf ko war a bàyyi xel di ko liggéey bi nag tey ci lañ nekk ñu ngi nii tey bàcc nañ tool yi ñu ngi roñ ngooñ mi da ci des bareetut waaye rikk waaye taalibe yi nañ xam ne sëñ bi ma waxoon ne laa takku fi raat yi boo yarxabu laa takku fi saraa yi boo yarxabu laa takku fi boo xat yarxabu laa takku fi soor yoo xat ase sëriñ bi mu ne taalibe bi bu nekk ci noflaay sa sëriñ ba sonn sa sonn toolay sëriñ bi jaaxal sëriñ bi ñun ñu tudd suñ kër ya suñ tool yi jaaxal ñu loolu dëgg du yoon nañ dikk liggéeyal sëriñ bi toolam yi jaaxleem jeex ndax ku ne xam ne ren ak ànd bi bu bëri yàqu suñ yéexee nig lii seen tool sëriñ bi liggéeyuñ ko dana yàqu te sëriñ bi su toolam yàqu ñun mën nañoo am loo jag kon nag foog ñu defaral sëriñ bi lim moom ñun suñ xalaat mën a ñoŋ suñ paree ñu génnee ci luñ moom jox sëriñ bi ñu ne yàlla mën ñoo dolli li nga xam mën a barke waxoon na ne sëriñ taalibe bu mu nekk ci mbégte ak kontaan te dafa soxlaam sëriñ bi da xam lu moo bëgg mu rëkkute kon nag loolu ci la taalibe yi war a tënku su ko defee nag tënk boobu nag mooy gis nga tey bëgg sëriñ dafa jafe bëgg sëriñ dafa jafe dem demee sëriñ bi yërmande la xam ci ñun gisam li mu xam ci doom taalibe xajut ci toolam yëpp buñ takkale koon ci aqtaarul afaq Sénégal yi waaye nag yërmande ci nit ñi tax ne mu ne nañ ñëw xoote bi dafa jagleel ko Daaru Salaam buñ fi liggéeyee tey ba pare beneen yoon ñu jàpp ko ndemeen su ko defee lu liggéey bi di gën a woy gën a toppatoo bi gën a set ñu gën a teel a pare gën a teel a yeewee ndax guddi gi yërëm nañu ci fa tabaarakallaa waaye kii borom ñaari sorol yii kii borom mbaar mii kii mo Cheikh Mouhamadoul Basir buñ xamoon li muy jëriñ taalibe yi war nañoo taxal oto yi tiim naaf yi jam demeen bàcc ko ci guddi gi bes ko sol ko roñ ngooñ mi dikk taxaw fii xaar mu julli ji fajar dikk ñaanal mi jar na loolu su hijaab dañoon wallaahi dañ xam soo fa taraa rek isan jaral xubaaru afara sun tax takk am xemaaw waaye ñun bu ëndi bi wuree wallaahi dañ xam ne ci avion or ci la ñoo dugg ndax sëriñ bi ñu xam kenn xamu ko kon nag fa tabaarakallaa nañ namm pas-pas yi ku fi jógee koo xamal ne xalarba bi ñëw ndemen la waaw li des ci jantam tey bii ku fi jógee koo dem ci naaw demal nga góorgóorlu ki ñoo liggéeyal jar na lu ne waaw waqutihat marahilal burdaani bi talabil kabiri sil ihsaani maraaji man dox moo ko waxoon mu ne sëriñ bu mat kabir bu mat kabir nga ànd ak moom jar na nga soog daal li weñ te dox ba mu jeex nga fas war fasu naaru góoru ñeeg boo xam ne suur na ba karaw yi gàtt nga war ko ba mu tëdd ci suuf pour rek nga jot kabir bu mel nii ñun na nga xëyee ndékkee sa kër toog tuuti dugg saret
maa nga dugg oto mbaa welo balaa jant bi yëgati nga xag si sa dara bool la mu xool la nampatal la ci yàlla xool la nga deferu fa tabaarakallaahu loolu jar na lu nekk ki ñu xam nañ ko xam waaw li ñu xam nii buñ ko xamee sant yàlla waaye buñ ko xamul du baax de waaw boo xamee woor nag da ngay xam ne or nga téye su ko defee fa tabaarakallaahu da nga ko jëriñoo waaye soo xamee or xamule ne or nga xamee da nga ko wëcc dam fekk duulu mbaa muñ boyaade nga jël ko jàpp ne or la fekk sa or ba wàcc la waaw kon ki ñu xam nañ leen xam jaral nañu lu ne fii damay wax toujours ne ku fi dikk jarut jàmbat sonn jarut jàmbat xiif jarut jàmbat mar xadaratul ilaahiya boo xam ne nit yàlla bu mat nit yàlla moo fa nekk sa pas-pas su dëggoo sa saw fu dëggu waroo faa yëg xiif bakkan bi rek ka ñu sonn ndax tey kii su ko sa xel dajee nafaxaatul ilaahiya dañ da dugg te yooyu ñu ëpp doole lekk ferñeent ñuy def ci doomu aadama saw ko leeru sëriñ si def ci taalibe mu ëpp doole tibu ceeb mu ëpp doole suuxu yàpp mu ëpp doole kaasum ndox mu sedd kon nag buñ dikkee fii nañ xam ne lekk indiwul ñu fi naan indiwul ñu fi ker indiwul ñu fi ñàkk ñukki rek barke moom loolu te barke ñaara li koy maye barke li koy maye njàkk fi man fi mujj fi kon fa tabaarakallaahu waaw kon nii rek la nañ dem wuti barke njàkk fi man fi mujj fi waaye njàkk fi gën fee duul njëkk fee teel a jooyee ko loolu may wut barke de wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw dab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo njaaraama yéen sunuy baay yi xale yoon wi ba mbay tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw dab dal la woon ba muy ndaw mag ñee ñu wax loolo njaaraama yéen sunuy baay yi xale yoon wi ba mu rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñee ñu wax loolo njaaraama yéen sunuy baay yi xale yoon wi ba mu rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo njaaraama yéen sunuy baay yi xale yoon wi ba mu rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo njaaraama yéen sunuy baay yi xale yoon wi ba mu rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo njaaraama yéen sunuy baay yi xale yoon wi ba mu rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo gëbante leen bu leen xaaj ku ngëp ci bés mooyul xaaj di xaw faneen fu lay gaañ bu moom nga nañ doyloo njaaraama yéen sunuy baay yi xale yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo gëbante leen bu leen xaaj ku ngëp ci bés mooyul xaaj di xaw faneen fu lay gaañ bu moom nga nañ doyloo njaaraama yéen sunuy baay yi xale yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo gëbante leen bu leen xaaj ku ngëp ci bés mooyul xaaj di xaw faneen fu lay gaañ bu moom nga nañ doyloo njaaraama yéen sunuy baay yi xale yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo maanaam balaa mi mën a jot li mu bëgg ci yàlla ci sëriñam fokk ma xam ci moom mahaba bu dëgg mahaba boobu nag daf koy jaral lu nekk mahaba suñ ko maanaam exploité miim bi mooy mamaat taalibe sëriñam daf ko war a jaral dee joxe bakkanam moo xam mu joxe ko ci défendre sëriñ bi moo xam mu joxe ko ci liggéeyal ko nangul ko jox ñaqal ni saxaaba yi joxe woon seen bakkan ci rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam noonu la taalibe yi war a doon ne saxaaba yi ci ba wule maqaam sëriñam dara ko loolu su ko defee kooku mooy miim bi xaal bi moo nekk xurmatu taalibe bi dafa war a xamal sëriñ bi xorma gu mat sëkk fonk ko ni saxaaba yi xormaale rasulullaahi taalibe yi noonu lañ war a xormaale sëriñ bi ndax mooy seen xudwatu mooy seen miim te mooy seen rasulullaahi su ko defee nag baa gi mooy baslul maanaam nañ julli seen alal jox ko fajal ko soxlaam taxawu ko su ko defee rek fa tabaarakallaahu suñu defee loolu xadratu ilaahi daal di tàgg taal yooyu félicité leen mu nekk xanaa mahabatu bu taaji te Omar boobu mooy nekk xanaa kon lii laa ci bëggoon a justifié maanaam yokk ko ci leeral ko fa tabaarakallaahu ñoo ngi ñu nag ci liggéey bi ngelaw li jeex na
jant bi sono waaye li lay xamal ne taalibe yi bëgg nañ seen sëriñ am nañ pas-pas ñu ngi ni taal seen portable yi parce que le projet bi doom par doom def ko ci saako te nag ñu war koo def ànd ak cawarte ndax tey tool bi ñu nekk nii ki ko moom mooy caatu sëriñ bi am déet Mouhamadou Amine moom tool yii tey ñu liggéey kooku mooy caatu sëriñ bi kon caatu sëriñ bi la ñuy liggéeyal nag wa tabaarakallaahu ku ne xam ne caat nag am na maqaam mu rëy mu xam doole mu xam kon su ko defee ñu yokk pas-pas rek daal di góorgóorlu wala alhamdulilah sukkur li laa ci doon dolli wasalaamaaleykum digleem ye lépp war na ku dip jullit farlo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca basama ndaw la dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo njëriñ la am lorut kenn xut boo ko yar xamut kem demut faneen di wut len ci kenn moo doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca basama ndaw la dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo njëriñ la am lorut kenn xut boo ko yar xamut kem demut faneen di wut len ci kenn moo doyloo ku tarde woon sa nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo kër yépp ñëw di ko laaj ci diina mbaa ci xarbaax mu xam le yoon ya dul gaañ ñu xaw ca tey jàkkloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo ku dem ca moom dangay raam nandal la elmu nuraan foo mënta dem ñu lay raa nga foog ne yaa warloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo ku dem ca moom dangay raam nandal la elmu nuraan foo mënta dem ñu lay raa nga foog ne yaa warloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo sëriñ si yëpp ne hëskay jullit yi yëpp la hub tey ña fàddu woon su doon tey ñu ngëp ko tey farloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo nabbul na mër di bañ feeñ mayam yu rëy ya ñoo feeñ jikko na sell ak tey defer ca ay mbooloo ku tarde woon sa nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo ku mel ni Baay Salaam Géy ku xam la bés te xam may feeñal ci moom lu dul jay jébbal ko ay mbooloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo ku mel ni bés Helimaan ca kër Sëriñ Helimaan ñu ñaa ko dar di ko jaay ànd ca ak farloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo ku mel ni bés Helimaan ca kër Sëriñ Helimaan ñu ñaa ko dar di ko rey ànd ca ak farloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar ndaw lab dal la
woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi bam wéy tegtal ko ndaw ñi bañ wéy nañ sant tey doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu